الحمد لله وصلى أبدا على الذي من الهدى بدا سيدنا محمد الغلال وزادي زر الوال والي هذا وإن يوم ذو توسل Cheikh Sidi Moustapha Mbacke lepp lo xamne lu bax la lepp lo xamne lu yiw la lum man lu ne andi na ko fi ci dekk ta mom xolam joxe ala rek joxe ala rek lo xam xamna ci mo ay kimtan batin xamna ci mum fay côté social mom da nga nan mom social buy tégué mom cheikh sidi moustapha wabi muhammadir rasulillah alayhi khayr salawatillah cheikh sidi moustapha bako xolé sifu set la ndax moy ni waxna la ci ni gëna adina ci le 11 juillet ci juroom ñaarelu wër bi ci la gëna adina Cheikh Sidi Makhtar moy djuroom ñaarelu doom Cheikh Mohamed Lène Bara bokoy xol itam ci djuroom ñaarelu wèr ci la nek Khalif Cheikh Khadim le 1er juillet waye moy 7e itam Khalif General de Mauritanie من كل ما أخافه من فتني وبي أتي حبيل الليل ما يبي إلى جنابي وارفعني ما يبي